أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal lu ko ñu ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boolu nit defal ndimbal mbokki nu dikkaat ak yéen ci xadis bis bi mu di xadisul yawm ni ki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbay Seck di ko ànd ak yéen an Aishata radiyallahu anha qaalat kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama yusalli duha arba'an wa yazidu ma shaa allah rawahu muslim sayyidatuna Aisha yal na yàlla dolli ko ngërëm nee na kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallama baaxoo woon na yusalli di julli adduha yor yor arba'an ñeenti rakka wa yazidu te muy dolli ma sha Allah soob allahu yàlla yonent bi daana julli ñeenti rakka daana ca dolli itam la soob yàlla la yàlla dogal ci moom mu man ko caa dolli loolu dafay tegtale ci julli yoor yoor gën gaa néew ñaar rakka lay doon la ci digg doomu ñeenti rakka lay doon ndax la siiw ci julli yoor yoor juróom-ñetti rakka la am na ñu ko koy weesale itam waaye la ca gën a siiw ca gën gaa néew muy ñaar rakka gën gaa bari juróom-ñett kon la ca digg doomu ñeenti rakka la loole nag la sayyidatuna Aisha wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daana ko julli muy ñeenti rakka daana ca dolli itam la soob yàlla mu dogal ko ci moom mu man ko caa dolli yàlla na yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu illa al islaha ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh